wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey aouzu billahi min asaytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi aawusu bika min amasaari sayaatiin wa aawusu bika rabbi an yaxdarooni gannaaw bu ma sant yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala julli waar ji ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam santaat sunu kilifa yi di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba yéen ji ñu am ci liggéey lislaam yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal leen ci lu koy njort noonu la ñu nuyu ak a ziyaare bu baax a baax mboolem internet yi nga xam ne nit ñoo ñuy bàyyi xel ci cabine médicale Xelcom xéwal ci biiram réew ak ci bitim réew mbokk yi di amati mbégte ak kontaan bu baax ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne rawat na ñi nga xam ne nii dañuy wàcc ci vidéo yi saa yu ñu fi jaaree di ko yónnee seeni morom waaye ñi nga xam ne tam dañuy yëkkati seen téléphone di ñu félicité ci liggéey bi alhamdulilah yàlla na yàlla dolli tawfiix te gën a jàppandal mbiri mbokk yi mu mel ni am na mbokk yoroon laaj leen na ci njariñeel mbaam muy secret mbaam am na ko doon laaj lu jëm ci wàllum bëñ bi maanaam bëñu mbaam waaye am na ko doon laaj itam luñ ko mën a baaxee waatal ci mbaam waaye am na ko doon laaj lu jëm ci vaar yi waaye am na koo xam ne nee na waaw yaakaar naa yooyu moo fi teewoon waaye kon danaa ci dolli lu jëm ci war mbaam mu dox juróom-ñaari jéegu ndax du ma tëb ñëw ci ba mu faatoo mais ba muy dund ci laay njëkk ñëw door a tabbi si ba mu faatoo ndax mbaam nee naa la buy dund mën nga see jariñu mën nga see jariñe waaw suy dund mbaam ñu bàyyi xel ne jur la koo xam ne nii suñ borom subhanahu wa taala dafa bëri lum def ci moom moo xam nob bi la moo xam nob boobu sax ci laay taxaw bala maa sori yow mi nga xam ne nii yàlla sa borom subhanahu wa taala da laa nattoon nga def benn problème boo xam ne nii bëggoo mu siiw da ngay dem ba ci nopp mbaam ba nga sëgg ne ko mbaam problème bi ma def de maa ngi la koy dénk te bëgguma mu siiw bëgguma itam mu jàll feneen ci kudul sama diggante ak yàlla sa borom subhanahu wa taala mi aja xam ji waaye yow mi nga xam ne maa ngi lay dénk secret bi te bëgguma nga siiwal ko su boobaa mbaam ma du ko siiwal waaye ci kaw condition bëri waa na ñoo xam ne dañ la koy wax waaye duñ la ko leeral nga xam ne dañoo damma secret bi wala ñu dégg ba pare amuguñ lu la ci leer ñëw di ko joxewaat moo tax ma ne la fii lépp loo xam ne ni maa ngi ko fi jox rek alhamdulilah lu wér lay doon ndax man damay bàyyi xel kullu nafsin zaa'iqatul mawti damay bàyyi xel laa taatikum illaa baxtatan moo tax lu ma leen jox rek alhamdulilah lépp tawfiix la li ci nekkee mooy nit ki xam ko xam nañ ko jëfandikoo ak ñàkk ko xam wala xam ko te mënu ko am su fekkee da nga def problème demal fekk mbaam mu taxaw nga ne ko mbaam sama problème bii ma def day njumte rek moo tax ma def ko waaye def gi ma ko def daal maa ngi koy réccu te bëgg naa nga sàng ma sutura ndax yàlla sa borom subhanahu wa taala moo ne képp ko sàng sa moromam jullit sutura wala nit sax la wax dana la sàng sutura ëllëg yawmal xiyaam loolu nag jërul wax mun naa ko ci dolli ngir sutura si waaye daal ci gàttal boo demee ci mbaam ma fekk mu taxaw nga sëgg ne ko mbaam problème bii ma def daal bëgguma mu jàll feneen na yem ceew téel ma ko daal di koy wax dee ko mbaam ma tëfli ko ci nopp bàyyi mbaam mooma day boo ko xoolee gis mu wiccax nopp mbaam ma gàntu na la wallaay mbaam ma gàntu na la soo ko xamee gàntu na la soo ko xamul gàntu na la mbaam ma nee na mënu ma laa teel secret bi ndax secret bi dafa siiw ba pare allahu akbar léegi nag da ngay faral di gis ñu naan la soo demee rek wax ko ci mbaam ma du siiw nga génn dégg feneen lu koy wax nga ne gars yi sama gars yi daal dañuy wax rek man secret bi dem naa ci mbaam wax ko ba pare mu ngi ne siiw fekk na dafa siiw ba pare waaw ndax mën naa seen na fenn wala kenn doon la gis léegi nag boo ko waxee mbaam ma yële bu nopp ba nga ne ko jàkk ab diir bu xaw a sakkan gisoo mu yërab nopp ba mbaam ma nangul na la nee la du ko siiwal te loolu du siiw incha allah rabbi te sutur am na ci ba pare ndax mbaam ma wiccax nopp mais bu fekkee da nga ko wax mbaam ma wiccax nopp nee naa la mbaam ma nee na la secret bi mën ma koo garder déedéet kon kay defal leneen lan mooy pexe luy fay coow la nga def ndax dafa jar fay coow wala juru ko
waaye l'essentiel ne du ma dugg ci lay fay coow ndax dama ñuy dugg yóbbu ci beneen domaine xañ na bis bu ñëwee bis bu ak ci incha allah rabbi dana ci wax waaye bu wicci xee daal nopp bi nee na la muntu denc secret bi kon loolu bàyyi ci xel bu baax a baax wutal feneen foo làqatu ji loolu laa lay jox ci nopp mbaam su dee ci laas yi na am nag ñu bari ci fas lañ ko gën a xamee waaw am nañ ñu koy def ci mbaam nag waaye ci fas la gën a siiwee muy laas yi nga dindi ko def ko ci say gët xam nga gis-gisu mbaam dafa rëy waaye bu fekkee sa bopp dafa woyof da bu ko def ndax boo ko defee rek da nga mere ko defu dara loolu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye bu fekkee ne mbaam mooma ma ngay dund ba léegi nga cat di la yàqal cat nga war a mbaam ma dox juróom-ñaari jeego incha allah rabbi jàppal ne yow cat la dañ ne ci yow ba set waxuma nag cat bu dañee ci nit ki du ñëwaat déedéet cat mën na dañ ba pare ñëwaat mën nga jëfandikoo liy dindi cat ba pare noppi rek cat du gàll damay faral di wax ne képp koo xam ne yaa ngi di jëfandikoo luy dindi cat rikk waaye soo noppee na nga am kaaraange googu moo lay dimbali cat du mënaat ci yow dara incha allah kon bu fekkee da nga war ci mbaam nga wàññi mu dox juróom-ñaari jéegu cat la ne woon ci yow incha allah rabbi day dañ su boobaa nag nga bañ a ëppal naan naa bàyyi mu yokk juróom-ñett ak juróom-ñeent déedéet juróom-ñaar doo nga leen def loolu dafa am ñu xiir la ci gën itam mooy boo koy def nga def ko ci heure bu leer ndax say mbir gën a leer incha allahu rabbi ba ca doo lekk mooy ma dem ci bu faatoo kon yaakaar naa ñëw ci ñaar yi dund dem ci bu faatoo gént war mbaam baax na ci kaw condition su fekkee ne mbaam ma wangeetuwul alhamdulilah baax na su fekkee war nga ba àgg fa nga jëm itam baax na su la wangeetoo baaxul su la wangeetoo nga daanu gënul su la wangeetoo nga daanu mu wéq la problème yooyu damaari na waaw soo géntee ñu jox la mbaam alhamdulilah loola mën na tegtale ne sarawxaan moo bëgg nga yeew ak jur ci biir kër gi te jur googu yemu ci waaye dalay tegtal la war a doon waaw dalay wan ne mbaam baax na ci yow gis nga mbaam di ko yar sa biir kër rek dafa baax yeew ko ci biir kër rek dafa baax lool alhamdulilah gis nga mbaam boo xool en général ñi daa bayee mbaam lañu bay lu muy néew da nga gis ne day barkeel mbaam ab doxam yéex na waaye daal loo ci bay da nga gis ne day am changement lool mën naa wuute ak la nga xam ne ni fasa ko bay wala tëral wala ay nag kon mbaam yàlla subhanahu wa taala moo def ci moom barke muy jur gu gàtt googu da nga gis sax ñuy faral di wax naan doomi barkeel muy doomi fas ak mbaam waaw doomi fas ak mbaam doomi fas ak mbaam nga xam ne moom la ñuy wax barkeel nga xam ne mooy ëpp mbaam te du toll ni fas waaw su ma ne du toll ni fas nag la ma ci nam mooy fasu mag waaye mën naa toll ni moo du fas nii waaye mooy te macha allah lu am doole lay doon nga xam ne doomi fas ak mbaam lay doon loolu tam ba léegi beneen affaire la mën ci moom waaye ñoo xam ne mbaam ma su dee waaw alhamdulilah kooku day xam naa bu ñu xamoon turam la lañ koy wax sarax bi war a def bu ñu xamoon turam mooy gën ndax sarax la day signifié ci turu parce que am na koo xam ne ni même ki gént mbaam bi sax ñu jox ko mën na am du doon liggéey lu jëm ci wàllum ñaan amul kaaraange def yu bëri ci moom lool wala yàq yu bëri ci moom wala mu nekk kilifa goo xam ne nii sax mën naa bañ a yëngu ci ñoom ay kilifa la ñu gis ne yàq-yàq yi bëri na ci moom ñu koy digtal mu yow mbaam ci këram waaye alaa kulli haal mën na defaat commentaire wala mu woote waat incha allah bi ba ñu defaat ay leeral ñëwaat ci ndax man damay wax ne sama émission li ci ëpp mi ngi aju ci askan wi seeni commentaire wala ñu woote di laaj dara incha allah bi ñu dajale ko waaw mbaam bu dee day bëri na njariñ lool bi ci jiitu mooy bu fekkee ne wàllum sayaatin la day bu la neexee man nga dagg ci deru jëba bu la neexee itam nga boole ko nefare mbaam ya ak cuuraay muñan kaase wala cuuraay liba
nga dëbb ko di ko suuroo loolu moom baax na ci wàllum seyaati nii lool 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 amu ca morom waaye mbaam itam bëñ boobu noonu soo ko takkalee xale pour saytaane jàpp ko dana jafe saytaane du ko ñeme waaye bëñam mbaam boobu ba léegi day soo ko jëlee nga boole ko xeeru dën nga tibb suufu silbi yoon man dem ba ca silbi yoon rek nga tibb ca suuf sooso silbi yoon yow mi nga xam ne ni xamoo lan mooy silbi yoon mooy fu ay yoon dajee waaw ay yoon fu ñu dajee su man ay yoon fu ñu dajee nag dafa am ñaar am na fa yoon yoo xam ne bu ñu dajee benn mooy continuer waaye yoon yoo xam ne nii dañoo dajee continuer nga xam ne ci misaal day mel ni ab pilis yoon jógee fi ñëw continuer yoon jógee fi ñëw continuer loolu la ñuy wax silibi yoon cël nag cël ba léegi cël bokkut ak silibi yoon déedéet cël mooy tey nga topp benn yoon dem ba ci kanam nga gis yoon sa gauche yoon sa droite loolu cël la léegi-léegi mën nga gis yoon sa gauche yoon ci digg bi yoon sa droite muy ñetti yoon da nga dégg boo demee ci sunu mbokki salam yi léeg-léeg bu ñu lay tegtal nga jëm ci ab dëkk dinaa la boo génn dëkk boo doxee tuuti am na cël wu def sa loxo càmmoñ jëlal cël woowa bàyyi cël wi jëm sa loxo ndeyjoor wala ñu ne la jëlal cël wi jël sa loxo ndeyjoor bàyyi cël wi jëm sa loxo càmmoñ waaw soo ko xamal nga ne luy cël ñu ne la jëlal yoon wi jëm sa ndeyjoor te bàyyi yoon wi jëm sa càmmoñ soo doxee tuuti da nga gis ñetti cël nga jël bi ci digg bi rek nga jubal wala ñu ne la nga fittal waaw ñu ne la nag boo toppee yoon woowu doo ko wàcce ba keroog ngay àgg soo gisee ma andawaale yooyu mooy cël ñoom ñi nga xam ne dañu ne ci taax gi te xamuñ cël moo tax may leeral loolu ndax léeg-léeg du ñàkk ku ànd ak nit di tukki wala dem ci barab sangam ñu tegtale ko noonu waaye bu ñu la ko leeralee noonu rek da nga ko xam moo tax jotaayu xamle day lamboo ay yoon yu bari yoo xam ne nii da ciy leeral nit ki ngir mu mën a xam kon bañ booba boo demee ba ca cëlu yoon ba léegi nag waxuma na ñu baal ma waxuma cëlu yoon silibi yoon laa bëgg wax silibi yoon maanaam yoon day ñëw jógee fii ñëw continuer yoon jógee fii ñëw continuer la ci gën itam mooy yoon yoo xam ne day jub maanaam bañ ñu doon yoon wu felas ci misaal yoon wi ñëw na ba fii mu jàdd tuuti door continuer waat yoon wi itam ñëw na continuer rek yoon wu baax na waaye boo def felas boo ko mënee bàyyi wutaat yoon woo xam ne nii dafa ñëw rek continuer wéy itam jógee neer ñëw rek continuer nga ñëw ba ca digg ba ñoom ñaar fañ dajee loolu ba léegi da nga gis sax am na ci tegtal yoo xam ne nii day jëm ci wàllum cangat loolu du ma ko joxe déedéet cangala loolu liggéey bu rëy laa ci def incha allahu rabbi waaye lu tàmbali ku ma ko nag fu ñu bañ ma cee sawal da nga gis ñoo xam ne dañu faral di sangoo ci rond point mooy dëkk yi taxee rond point maanaam fii télé bi xandaaloo xam naa kenn nekk ci dëkk tax mu ngi naan ma ndax su ma demee ci kaw télé boo demee ci kaw télé doo fay tibbee suuf ci suuf laa la wax suuf foofu ngay dem ma mën ko fa am su fekkee ne foo xam ne ni tëli la waaye fa yoon yi dajee tëli foofu tëli amul suuf rek fa am alhamdulilah mën ngaa tibb ba léegi waaye waxuma foo xam ne nii nag yoon yi dajee ba pare mu nekk ab rond point maanaam am loo xam ne dañ ko miire nga xam ne suuf dafa nekk ci digg ba foofu dara jaaru fa di foofa yow boo fa tibbee suuf sa nga wax est-ce que doo tëju déedéet foofu kenn jaaru fa di jàll di te yow da ngaa bëgg sa mbir yi dox gauche dox droite ah sa kanam di ñëw sa gannaaw di ñëw gauche di ñëw droite di ñëw kon nga boo dee ba ca rond point boo xam ne nii suuf moo ne ci digg bi nga xam ne dañu koo tabax mu wër nga tibb fa suuf damay ragal nga tëju de xanaa de fàttaleen ne képp koo xam ne yaa ngi tibb suuf soosa di ko jëfandikoo maanaam di ko sangoo ngir war ko booleeg bëñum mbaam bi bëñ ak xeeru dënn sangoo ko ngir dindi cat sooy tibb suuf sa takkandeer day bu mu nekk ci kaw suuf sa ngay tibb noonu la ko may waxee ci gàttal sa takkandeer bu mu nekk ci kaw suuf sa moo xam da ngay taxaw jublu penku sa takkandeer fay gannaaw wala da ngay taxaw wan gannaaw penku sa takkandeer jublu neneen waaye daal ci gàttal sa takkandeer saa yow tibb xam nga ci misaal yow mi may seetaan yaa ngi sama takkandeer nii ci gannaaw nga ñëw naan nii tibb déedéet loolu baaxul moo xam itam dafa faree kanam nga tibb loolu baaxul da ngay pegglu maanaam wetu taxaw wet goo xam ne nii sa takkandeer du nekk ci kaw la ngay tibb loolu sax dama koy faral di leeral ci garab yi
nga doo tibb jàll moo xam ci lu yoon wala nag moo xam suufu marché bu wala suufu jumaa waaye rek waaye fexeel ba suuf sa ngay tibb sa takkandeer bu mu nekk ci kaw bu ko defee nga peggul tibb te booy tibb nga wax bismillah boo may jàngale Faatiha sax moo ci gën incha allah rabbi nga boole ko ak bëñum mbaam xam naa nag am na koo xam dafa mën a tay teer bara mel ni rakke kool texet nga baam rek da nga dégg maam mbaam muy dund wala muy dee mbaam muy dund noonu dafay fekk muy dund ngay wekk ab bëñam ah mbaam mu deema laa wax mbaam mu deema laa wax mbaam mu deema am na beneen secret bu ñu ciy liggéey boo xam ne nii day ci ku bëgg saa yooyu wax nit ñi di la bàyyi xel waaye du ma ko joxe sama wax day leer am naa ci beneen tegtal mais booba dama ciy liggéey ku bëgg nga fay ñu defal incha allah rabbi dama xool la ba mën a joxe ma joxe ko te du ma ko damm waaye di nekk naan am na loo xam ne ku ko def nangam déedéet damay xool la ma mën a joxe ma joxe ko li ma mëntu joxe ma téye ko ndax am na ci loo xam ne am naa ndigalul joxe waaye am na ci loo xam ne ni amaguma ndigalul joxe ko loolu day leer xanaa kon mën na maa taxaw fii ba beneen yoon incha allah rabbi loolu ci lënt itam nga jaar ci commentaire yi waaleykum salaam nga jaar ci commentaire ba soobee suñu borom bu ñu defaat émission ñëw ci gën laa leeral waaye kon tey loolu la doon joxe ci secret mbaam ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu abonné partagé mooy weexalam jërë ngeen jëf kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey